العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا يتبع حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله سمع الله لمن السلام عليكم. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا فإن مفارقته تجر لكم ألما وكبدا وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه الصوابا فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثوابا ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى فإن الكرم هو التقوى ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميل. يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت لقد أخبر رسول الله صلى الله عليه بآله وصحبه وسلم وبارك أخبر الشيخ الخديم أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi maa ngi leen di jot li ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bii di sëriñ Abdul Fattah moom mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Abo ak mboolem mbokk yi mu àndal. sëriñ Abo it nekkal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na leen fi yàlla bàyyi te wéral leen te yàggalu ci seen gannaaw. kaddu yi nag kaddu yi fàttale la
sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel mboolem jullit yépp ak waa réew mi yépp ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekk muy bis bi firndeel matuk weeru koor yàlla bu mu doon suñu mujj koor te lañ ca def mu néew mu bari yàlla na ko suñu borom ful te laqal ñu ko fu yàq du di yegg sëriñ bi nag ne nañ ci jànge gaawuk jamono ndax bu yàggutoo lañ doon séentu weer wi ku nekk di ko waajal kem kattanam ba mu yàgg ñu ne agsi na ba mu yàgg ñu ne mat na foofu nag danaa fi dugal njàngalem nit ku ñuul mu yéeme wax nañ ne ci añaanante googu dafa am ñaar ñu dëkkoon ci ak kër ñu desee dégg njàngalem sëriñ bi desee dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ne duutu jox loxo moroomam mukk benn bis nag kër ga di jommi nettali mu ko kenn ba muy jommi ñu ne diw de mi ngi ci biir néeg bi génnagul ndax day nelaw mu gaawantu rek dugg ca néeg ba leewu ko génne ko ci bitti ba njommite la jeexee ak lakk njom kër gu jommi mooy kër guy lakk ñu ne ndax yàlla gannaaw moom at yi yëpp tuddante wuñ joxante wuñ fi loxo kenn ku ne sax daawal ba ci néegam mu jëm neneen ndax yàlla lii boole leen mu ne déedéet defu ko ngir jubóog moom daa dégg ñu ne ku faatu ci lakk dem aljanna mu añaane ko aljanna joojee loolu dong nga tax mu génne ko waaye du leneen yàlla ñu yàlla defal ci loolu mu wute lool ak li amoon ci jamonoy saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain xare bu ñuy wax xare bi Yarmuuk jamonoy Seydina Umar ibn Xataab bi xare bi dalee dafa am koo xam ne daay jógoon di seeti doomi baayam ji mu bokkaloon na ci front bi ba mu ko wëree ba gis ko fekk mi ngi ko su ndox doomi baayam ji di ko jàmbat am ndox mu dem ba di ko jox am keneen ku dend ak moom ne ko naan ndox doomi baayam ji ne ko jox ko kee ba mu demee ba di ko jox kooka yi ne ko jox ko kële moom moo ko gën a yittewoo ñu di ko joxlante ba ka muy mujj dem fekk faatu na mu wàññi ko waat ku ñaareel ki fekk mu faatu mu wëlbati ko waat ci doomi baayam ji fekk mu faatu kenn ku ci nekk daal guuxus ndox soosu ñu soxla woon ba mu yégee ne moroomam a ko gën a yittewoo dana nañ ko ko yëti kenn faru ko naan ndax kenn ku ne da ko yéene moroomam ba far yàlla dogal dogal ci ñoom sëriñ bi ne nañ jël ko mujj kii te bàyyi ko jëkk kee kon boog sëriñ bu mag bi nekkoon Njaaréem it te mujj nekk Tuubaa dund na ko dundin wu leer boole na aw nit ndab ci roy gi muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp def ca dogu yàpp du ma ne ndawal ndax ndawal lu bari mën na ko waaye yàpp ba nga ko ca defee ci guddi gi ku ko dab ku ko laal rek lamb ko ba xam ne moom la mu buux ko moroomam ñu di ko buuxante ba far kenn faru ko jariñoo sëriñ bi ne mbaa jëfandiku ngeen ñu ne tabaarakalla mu ne yëtal ma ndab la ñu it ko mu xool ne lii du tax kenn jëfandikoo ko diw ne man xam naa seen tur diw ne man da jot naa ko waaye damaa xam ne damaa jàpp ne diw ma ko gën a soxla ma jox ko diw it ba nga ko yégee def noonu ba kenn faru ko jëfandikoo kon sëriñ bi ne nañ roy ñii ak ñaa te bañ a roy kaa kon dénkaane boobu la waxoon ne kenn ku ne fa mu jëm na ko yóbbu ku ci amoon ak mbokkam ab diggante bu aw nit jógee ba ko defar na ca gaaw nangu bu kenn di xool bët buy niroog bañ sax moroomam te bu kenn añaane kenn kañaan googu mooy ni ñu ko leerale mooy ki añaan dëgg day ñaan yàlla diw bu mu jot ci nangam mukk bu ca jotee it mu naan yàlla na yàqu ci ay loxoom yàlla boo kenn jariñoo yàlla ci yàlla mu sëb kon sëriñ baa ngi dellu di ndokkeel ñépp di ñaanaat koor gi yàlla bu mu doon suñu mujjug koor ndaje mi yàlla bu mu doon suñu mujjug ndaje ñi nga xam ne it yàlla dogal na wàcc nañ ci koor gi it nee na yàlla neen yàlla yërëm di ñaan yàlla it nawet bi nga xam ne ci la ñu jëm te sëriñ bi joxe ndigal ñu war a tàmbali liggéey yàlla na barkeel leneen lu waay di liggéey it lu dul ay tool it muy di ci xëy ak wàccit yàlla na liggéey ba barkeel mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu bàyyi ñu fi suñu kilifa yi lu yàgga yàgg te saa buñ xoolee gis ñu ci seen ginnaaw asalaamaaleykum wa rahmatullah amin amin
آمين آمين Medina,